asalaamaaleykum mbokku Sénégal asalaamaaleykum mbokku Kër Moussa ak li ko wër waaw man la Daouda Seye dëkk Kër Moussa responsable club Dragon d'Or bu Kër Moussa ñu ngi leen di wax dal leen ak jàmm ci seen YouTube bi du Aliou Vision ñu fas yéene leen a présenter sunu émission bii nga xamante ni moo di ànd taxawu art martial ci commune Kër Moussa ak li ko wër yëpp. émission bi nii lay demee dinañu dugg ci saal yi ñi nga xamante ni ñooy def art martial fii ci gox bi yëpp lu ci mel ni kung fu taekwondo vervedao karaté ba ci boxe chinoise dinañ leen toppal saal yi benn par benn dinañ leen toppal athlètes yi benn par benn nan la ñuy dundee compétition yi maîtres yi nga xamante ne ñooy former xale yi dinañ leen topp tamit benn par benn ñu wax ñu ñoom nan la ñuy former xale yi ak compétition yi ñuy participer nan lañ ciy participer ndax autorité municipale yi ñu ngi leen di jàppale. ñi nga xamante ni ñooy borom doole yi ci gox bi wala ci dëkk bi wala ci commune bi est-ce que ñu ngi leen di jàppale yooyu yëpp dinañ ko waxtaane mu doona lu am solo ndax yaakaar naa ni bépp xale bu jógee fii wala bépp mag drapeau Kër Moussa ngay porté nga dem teew muy taekwondo bi muy kung fu man bi muy vervedao bi muy ki nga xamante ni mu ngi def boxe chinoise bi kon yooyu yëpp dinañ ko leeral wala dinañ ko waxtaane ci biir émission bi di ànd taxawu art martial diwaanu Kër Moussa ak li ko wër amaana am na loo xamante ne xam nañ ko ci mais du ñun rek ñoo occupé salle yi yeneen maîtres ñi ngi fi yeneen athlètes ñi ngi fi mais tey jii li nga xamante ni ñun jot nañ koo xam muy jàppale yi des na yooyu yëpp dinañ xool lan moo ko waral ndax jàpp naa ni xale wala mag bu porté drapeau dëkkam yóbbu ko ak fu mu mënti doon war ngeen leen a jàppale bu baax a baax a baax dinañ ci waxtaan lu mu gën a yaatoo dinañ dalal tamit ñi nga xamante ni ñoo doon pratiquer art fii ci jamono yi nga xamante ni boobu juddoogunu ak jamono yi dinañ leen dalal sunu papa yi ak sunu ndijaay yi dinañ seeti kenn par kenn ñu wax ñu art bi ñu doon dund bu yàgg ak art bi nga xamante ni ñun moom la nekk di pratiquer maam luy différence bi wala lan moo ci wuute loolu lépp seen émission ànd taxawu art martial dinañ ci dox dinañ ci def ay jéego trophée yi nga xamante ni xale yi indi nañ ko muy taekwondo bi muy kung fu man bi muy vervedao bi même kii def boxe chinoise bi trophée yëpp dinañ leen toppal benn par benn trophée wan leen ko kon ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen aimé te partagé ngeen jàppale xale yi bu baax ci liggéey bi te xam ne ñu ngi ci di porter drapeau Kër Moussa ak li ko wër yëpp di taxawu aar bi fu mu mënti nekk kon ñu ngi leen di wax ngeen abonné te partagé abonné leen te partagé loolu leen la amatu li leen wax jaa ngeen